bay basa mbay ñor xom mu nangani cas yàlla bu baax ñu ngi nuyu ñëpp tey ziar ñëpp tey jégalu ñëpp tam di jégal ñëpp ñaan suñu borom boole ñu jégal bu ko defee garab gi nga xam ne moom lañ leen wan nii mooy garab yi ñu tuddee daj dëpp garab la goo xamante ne bii nag moom li ko tax a jóg rek mooy koo xamante ni dafa néew kattan ci wàllu sëy koo xamante ne bii daal maanaam bantu sawukaayam du taxaw bu baax wala mu néew kattan lool daal waaw wala koo xamante ne bii day gaaw a yegg buy jaxasoo ak soxnaam waaw moo tax a jóg garab gi ñu ngi tuddee daj dëpp waaw moom ci fukki fan rek insha allahu la koy traité wu insha allahu mu dañ bu soob yàlla moo xam néew kattan la. boo defee garab gi itam mooy moom la ñuy wax santati moom garab la goo xamante ne bii maanaam gu bari njariñ la li muy faj lépp sax mënees koo lim waaye bokk na ca maanaam koo xamante ne bii dafa yor hémorroïde moo xam interne la wala externe hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn moom daf koy traité ci 3 semaines waaye bokk na ci koo xam dafa yor tam ulcère wala estomac waaw moo xam biir maanaam góom boo xam daal dafa nekk ci butit wala mu nekk ci mbàq ku ko yor wala koo xamante ne tam li ñu doon wax éjaculation précoce da ko sonal wala koo xamante ne bi tam buy lekk du gaaw a rees wala ku biiram di am ngelaw wala koo xamante ne sax dafa am faiblesse sexuelle moom tam garab gi da koy traité wala koo xamante ne bi tam maanaam day faral di am ay biir yu metti yoo xamante ne bii lu mel ne colopathie moo ko waral wala xeet yooyu noonu yooyu yëpp garab gi da koy traité moom lañu tuddee santati waaw wala koo xam ne bu lekkee du gaaw a rees waaw garab gi nag mooy garab gi nga xam ne moom lañu tuddee kulluhum moom ndoxum siti maanaam lay fecc waaye ndoxum siti nu mu mën a mel ci doomu aadama rek xam nga ndoxum siti dafa bari lu muy dikkee doomu aadama maanaam mën na koo feeñ ci kaw deram der bi da am ay góom wala muy ay picc wala muy am ay ër wala mu am ay xuset wala muy xub mën na koo jàpp ci boppam bopp bi di karaw gi di ruus wala muy am ay karaas wala sax maanaam biir bopp bi deru bopp bi di am ay góom wala xeet yooyu noonu mën naa nekk ci biir itam ba mën naa dem sax ba téye wàllu ngóoraam bu dee góor la mën naa dem tam ba bu dee jigéen la du am doom ak yu baree bari daal tànk yu metti yeeg wóom yu metti yeeg daanaka mën nga ne daal moom mooy ndeyu jàngoro yi moom ndoxum siti waaye nag ndoxum siti lu mu mën a mel ci doomu aadama rek moo tax ñu tuddee ko kulluhum ndoxum siti lu mu mën a mel ci doomu aadama rek insha allahu bu jëlee traitement bi insha allahu dana saafara bu soobee yàlla waaw insha allah waaw bu ko defee garab yi ñu ngi noonu ñetti garab yooyu la xam naa moom lañ ci jukki mais yi ñuy faj sax bari na waaye jukki nañ ci ñetti garab yooyu bi ci jëkk mooy bi ñuy wax daj dëpp nga xam ne li ko tax a jóg rek mooy koo xamante ne bi dafa am faiblesse sexuelle wala impuissance nga xam ne dafa néew kàttan ci wàllu sëy wala sax mu dem ba yëgatul dara nga xam ne yëgatul dara wala sax mu doon koo xamante ne bi buy jaxasoo ak soxnaam itam day gaaw a yegg garab gi loolu moo ko tax a jóg moom lañ tuddee daj dëpp képp koo xam ne am nga ko rek boo ko jëfandikoo lu mat fukki fan insha allah da nga ci gis tawfeex bu baax a baax bu ko defee geneen gi ci des moom lañu tuddee santati moom day faj hémorroïde interne wala externe hémorroïde bu nekk ci biir wala bu nekk ci bitti moo xam nag nu mën a mel rek même nit ki bu demoon bañ war koo opéré sax insha allah bu tasee ak ñun bu soobee yàlla dee su ko opéré ndax dañ ko jox garab goo xam ne da koy faj bu soobee yàlla ba mu wér suñuy garab itam li ci nekk mooy ñun moom garab gi ñu lay jox da lay faj doonul loo xamante ne bii day calmer wala muy dànk déedéet da lay faj ba nga wér kon garab gi nga xam ne mooy santati day faj hémorroïde interne wala externe day faj tam ulcère wala estomac waaye tam day faj tam éjaculation précoce da koy faj ak yeneen am na geneen garab goo xamante ne bi tam moom lañu tuddee kulluhum moo nekk noonu moom ndoxum siti lay faj ndoxum siti ak nu mën a mel ci doomu aadama rek ak fu mu ko mën a jàpp rek moo xam ci kaw daru yaram bi la jàpp mu am ay góom wala mu am picc wala ay ër wala muy xub wala mu jàpp sax karaw gi muy damm wala muy ruus wala der bopp bi di am kaas wala bu dee góor goo xam ne da koo jàpp ba mu tële mënatu dara ci wàllu soxna yi wala soxna da koo jàpp ba mënut am doom wala koo xam ne ay suufi tànkam day faral di tàng wala koo xam ne ay articulation day metti
ndoxum siti daal ay signam bari na lool képp koo xam ne dal na daal bu mu mën a doon rek ci ndoxum siti boo jëfandikoo suñu garab yi insha allahu da nga ci am tawféex bu baax a baax waaw cabinet médical borom daam sëñ Xaadim Bambaloo waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa basa mbay ñor xom mu nanga ni cas mbay mépp sànk ci àllum nee na bon bu ko def